asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ñaar fukki at ak benn ngi nii ginnaaw ba bateau le Joola suuxee tey jii colikaay bii di Sud Quotidien daal di def ab fàttaliku goo xam ne ñu ngi koy fàttaliku te jooju nga xam ne mi ngi amee woon ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru septembre bu atum 2002 ci bés boobu ci xaaju guddi la bateau le Joola daal di suux ca waax ya nekk ca Gambie daal di yóbbu ci luy tolloog ñaari junniy nit mu nekk nag accident buy am ci géej bi nga xam ne moom moo gën a tar ci àddina bi yëpp wërngal kap ñaar fukki at ak benn ginnaaw ba suuxu bateau le Joola amee fan la ñu toll nag ci lépp lu jublu ci wàllu enquête bi ndax ñii nga xam ne la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom ñoo amal li nga xam ne moom mooy suuxu bateau le Joola teg nañu leen loxo wala boog bu ñu leen tegee loxo ndax am na ay daan yu ñu tekk ci seen dodd njabootu ñi loru ci biir bateau le Joola bi ba léegi nag am ay bëgg-bëgg yoo xam ne ñu ngi koy wéy di fësal te ba léegi amul benn tontu autolikaay bii di yor bi daal di gis ne ñaar fukki at ak benn ngi nii bateau le Joola nekk ba léegi ci biir ndox bi te ba léegi xamuñu sax lan moo tax mu daal di suux responsabilité nguurub Sénégal kenn werentewu ko ci suuxub bateau le Joola ñii nga xam ne ñoom ñooy njabootu ñi loru ci wàllu suuxub bateau le Joola boobu sax fi mu nekk nii kenn faaleetu leen suñu natango yooculikaay bii di yor bi di ñëwaat tamit ci jafe-jafe ci wàllu koom gi nga xam ne jotoon nañu ko nemmeeku ak suuxub bateau le Joola ci biir yooculikaay bii di Sud Quotidien suñu natango yi ñu ngi ñuy xamal ne njabootu ñi loru ci suuxub bateau le Joola ñoom ba fu mu nekk nii la ñu bëgg moom mooy bateau boobu ñu daal di koy génnee ndaxte loolu dong de moom mooy tax nag ba ñoom ñu def seen dëj ci ni mu waree bëgg nañu tamit ñu daal di fiy taxawal benn musée boo xam ne day tax ñuy fàttaliku ñi suux ci biir bateau le Joola ci wàll gi ni mel sax culikaay bii di Sud Quotidien bi ngi ñuy xamal ne joriñ gu ñu dénk wàllu aada di Aliou Sow moom daal di nay xamle ne ci fan yi ñu dëgmal daal dinañu daal di inauguré mémorial boobu ñu desandi ak culikaay bii di Sud Quotidien ndaxte ñu ngay ñëwaat ci wàllu seeraayu dund gi tey ji sax suñu natango yi def nañ ci nag ak gëstu gu yaatu ndaxte ñëwaat nañu nag ci lan moo tax ba ci atum 2022 ba léegi nag seeraayu dund gi di wéy di gën di tar ci at boobu sax lañu fi nemmeeku woon masub Covid-19 ak guerre ga tàmbale woon ca Ukraine loolu moom moo taxoon ba njëg dund yi ñuy faral di jëfandikoo daal di seer wante ci likaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ak décision yi nga xam ne nag gouvernement bi daf koo jël ngir daal di wàññi njëg yooyu taxul ba fi mu nekk ni nag ñii nga xam ne de ñoom ñooy góorgóorlu yi ñu ngi am ay jafe-jafe yu tar ngir war a mën a jënd ci wàllu dund yooyu tamit mën a dundee ci ni mu waree loolu sama moo tax boo ci likaay bii di Sud Quotidien daal di nay seq waxtaan ak xam-xamam màcc ci wàllu koom muy Mor Gassama mu nekkit jàngalekat ca INSEPS nekk fii ci biir UCAD moom muy gis ne nguurub Sénégal même su fekkente ne sax am na ab politique goo xam ne daf ko fee tëral ngir taxawal ay subvention jàppale nag sénégalais yi ci li nga xam ne moom mooy njëgu dund yi seer yi dafa mel ni nag ne décision yooyu mu jëloon daal ba léegi des na loolu moom moo tax ba moom daal dinay gis ne faw nguurub Sénégal daal di xoolaat bu baax a baax politique de subvention bi nga xam ne moom la fi tëral wante bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu kii di Amadou Touba Niang nekk chef du service régional du commerce fii ci biir Dakar moom nguurub Sénégal yenn ci ay njëg yoo xam ne daf koo wàññi woon léegi de loolu moom mënatul nekk ci ay dund yu mel ni soble pomme de terre ak tamit carotte ndaxte seen njëg yi saa su ne dafay am ay coppite njiitu réewum Sénégal di Macky Sall démb ma nga woon fële nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon ak tamit ci yeneen këru diine enquête yéeni kaay la mu ca gis moom mooy ne Macky fu mu nekk nii moom xam na ne nag bi mooy tukki nemeeku bu mujj bi nga xam ne daal ma ngi koy def en tant que président de la République colikaay bii di bés bi le jour ne nag démb ba mu demee fële nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon daal di nay présenté ki nga xam ne kon moom mooy Amadou Ba moom mi nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar colikaay bii di Vox Populi ne ci tàggatoo bi nga xam ne moom la Macky nekkee ci lay profito tamit ngir daal di présenté waale waa Tiwaawoon Ndiassane Thiénaba ak Medina Baye kii nga xam ne kon moom mooy Amadou Ba nekk joriñ gu njëkk wante it nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar colikaay bii di Les Échos it di ñëwaat ci tàggatoo bi nga xam ne moom la njiitu réew mi di def nii wante it di ci profito ngir daal di campagne jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba ci noonu sax la daal di waxtaanee ci ay mbiram ak xalif général des Tidiane fa li nga xam ne kon moom mooy ca Tiwaawoon foofu sax sa Tiwaawoon colikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne daal di nañuy teertoo njiitu réew mi comme ni ñuy teeroo buur Macky Sall mi nga xam ne kon mi ngi tàggatoo demoon na ca Tiwaawoon Ndiassane ak Thiénaba loolu la colikaay bii di Le Témoin daal di fësal ci biir colikaay bii di Le Quotidien suñu natango yi ñu ngi ñuy xamal ne xalif général des Tidiane moom kon daal di nay
ànd ak tànneef gi nga xam ne moom la Macky daal di tànn jëmale ko ci kii nga xam ne de moom mooy Amadou Ba. autolikaay bii di l'info du ñu xamal sax ne Serigne Mbaye Sy Mansour moom kon ma ngay voteel Amadou Ba nekk nit koo xam ne xam na ko bu yàgg te sax gis na ci moom ne dina mën a wuutu ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall. ñu des ba léegi ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bu atum 2024 Walf Quotidien du ñu xamal ne bëri na nag ay candidature yoo xam ne dañ ko cee nemmeeku wante loolu suñu maytuwulee mun naa xajamal sax li nga xam ne kon moom mooy élection boobu sax nañ ci jàpp ak autolikaay bii di 2 minutes pour lire l'essentiel ne kii di Ousmane Sonko du ci bokk ndaxte moom daal di nañu koy baare ci biir liste électorale yi. autolikaay bii di 2 minutes pour lire l'essentiel daal di gis ne kon ki ko mun a wuutu du keneen ku dul Guy Marius Sagna. ñu jeexalee ko autolikaay bii di libération ma ngay ñëwaat ci ab ndaw goo xam ne da doon dawal Jakarta ñu daal di koy faat fa li nga xam ne de moom mooy te Diourbel mi ngi tudd Mbaye Jaxate amoon ci lu tolloog ñaar fukki at ak ñett moom dañu ko jamate paaka ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef gi ni mel autolikaay bii di libération mi ngi ñuy xamal ne ñoom dañu ko daal di piéger laata nag ñu koy faat ba pare daal di sàcc motoom li ni mel nag du guléet ñu koy nemmeeku foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Diourbel ndaxte autolikaay bii di libération mi ngi ñuy xamal ne ca Mbàkke nit ñi faatee bakkenu Mbaye Jaxate noonu lañ ko defee woon ak ki nga xam ne de moom mooy Biram Gisee nekkoon tamit ku doon dawal ab Jakarta foofu nga xam ne moom mooy ca Mbàkke. lii moo nekkoon mbokk yi li gën a fës ci biir autolikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm.